أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وفاس أو دستان لين دي نيو باخ لين زيار di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu di am mbégte lool ci ñëw ci groupe bi ci invitation bi maa ngi jéggulu tamit xaw a yéex a dugg gi ba nii sax dese naa am jot lool ndax itte yu bari waaye teewut rek incha allah dinaa fexe ba ñu matal émission bi léegi nii incha allah. bismillahi rahmaani rahim sëriñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax de ziar waaw lettre bi nga xam te ni indi nañ ko fii du mbindum sëñ Touba. du mbindum Sëñ Tuubaa du mbindum tamit ku jege Sëñ Tuubaa loolu mooy li nga xam ne moo lay doon sa laaj boobu. bismillahi rahmaani rahim mbokk yi comme ni ñu leen ko diggee woon rek mbokk mi sëñ Jaxate contacté wax ma ni ma am na lettre boo xam te nii am na ay mbokk yu ko indi ba def ci ay kàddu sax mbokk mi Alpha Ba wala ak ku sant Njaay gi ma jàpp tur wi. mu sàkku ci man ma def ci ay leeral ma ni ko woon diggoon ko sax suba waaye ginnaaw bi ma ne ko ginnaaw dafa nekk lu urgent mën nañ ko def tey su leen neexee mu nekk ab silsila ba tey comme niñ ko waxee sànq rek ginnaaw ba ñu sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam damay wax ni lettre bi du lettre boo xam te ne Serigne Touba moo ko bind Serigne Touba bind ko te argument yiñ ci am bari na lool lettre bi nag ki ko njëkk a génnee dugal ko mooy al ustaaz Rawhan Mbay ci teesam bi mu defoon te xam ngeen ni tees ba indi woon na problème déjà parce que am na ay kàddu yu jóge woon ci moom yoo xam ne rafetul woon jëmoon ci janaabu Cheikh al Xadim radiyallahu taala anhu dafa baraka fi ridwaanihi ba kàddu yooyu indi woon daje bu rëy rëy ci diggante maanaam moom ak tariqa bi ba yàlla def sax jamono yooyu mu mujj woon moom ci boppam ustaaz Rawhan ñëw Tuubaa jéggulu si woon loola xam le ni njuumte la woon ci moom kon loolu rek doy na argument ci wane ni kon lettre bi maanaam des ko wóolu ci ni sëñ bee ko bind loolu benn la ci kon Rawhan moo ko indi ci teesam te waxul ni fenn na ko jëlee boo xoolee sax ci origine bi day bind annexe 17 annexe 16 annexe nangam maanaam annexe mooy mulhaq la ko def waaye lu toll ni baxs académie yi nga xam ne baxs la boo xam académie la boo koy def argument yu mel nii nga xam dafa sensible boo ba demee ba mënoo ko ñàkk a génne la ca baaxoon mooy nga argumenté ko wax ni diw moo ma ko jox wala diw wala yu mel noonu loolu dana ci am solo loolu laa ci njëkk wax kon bu fekkee xanaa buñ bañu audio bu gudd ma arrêté foofu ñëwaat ci beneen audio insha allah bi mooy képp ku xam lu tuutee tuuti ci Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu ku ci xam li nga ci xam lu mu tuuti da nga xam ni Sëñ Tuubaa ku déggoon arab la comme ndam ko waxee woon naan an nahwu wal arudu wal bayaanu li solibat wali bihi ayaanu yaakaar naa loolu moom ku ne xam na ko ci moom ñi ko way ci Mauritanie yi nga xam te ne ay arab lañ yoo xam te ne nii arab yi ñu xam lañ anna banu xasanin dallat fasahatuna anna ila al arabi al fasha nantasibu in lam taqum bayinatun annana arabu inna alfasahata dallat annana arabu Mauritanie yi nga xam te ni ci ñu gën a dégg arab ci askan wu naar lañ bokk ñoom ci seen bopp dégg arabu ak Serigne Touba maanaam yéemoon na leen jaaxaloon na leen bañ def ci lu bare ñi fi nekkoon ci ay udaba tamit ci ay udaba yoo xam te ni yu nekkoon ci biir réew mi lañ ca jamonoonteeg moom ñoom ñëpp ànd nañ jox ko ci liwaa ci ni maam arab moom gën ko dégg du yomb. beneen bi mooy yaakaar naa ku ne xam na ni taarif la ci naxu téere boo xam te ni bokk na ci téere yi ñu mujjee jàng fii ci Touba sax na jafe goom jafe saadatu tullaab wa raaxatun li taalibil i'raab noonu la ko tuddee saadatu tullaab wa raaxatun li taalibil i'raab téere boobu ci grammaire la ko taarif ajrumiya bii ngay gis moom la ca way ba pare dolli ca yeneen yu bare yoo xam te ni ay ijtihaadi boppam la te téere bi taarif na ko ba mu àgg te misaal yi ñu ciy joxe yépp sax du doon misaal mu muy indi ci boppam waaye ay misaal la yoo xam te ni alquran da koy indi wala sunna bu nee ba amul loolu mu indi misaalu boppam boo xam te ni waaraate lay doon ak jàngale nga xam ne misaal yi ñu ciy indi misaal la moo xam te ni misaalu waaraate ak jàngale lay doon boo seetloo bi muy misaal ci lu jëm ci wàllu al adawaatu nasiba da nga koy dégg maan lan nabraha lay indi wala yu mel noonu xatta yarjia ilayna Moussa xatta yarjia
mu ni xatta yarjiha ihraab bi noonu la koy indee su demee ba amut ci sharx bi waaye su demee ba amut sax lu mel noonu da ngay gis maan walan tanaali diina xatta tasturi jismaki ya zeynabu bi taxamuri ndax ni maam boobu foofa walan tanaali diina al afaalul xamsa la doon misaal ci ni xas fa noonu teeñ leen nasabe walan tanaali diina xatta tasturi jismaki ya zeynabu bi taxamuri misaal yooyu rek la ciy indi du indi misaal moo xam te ni sax jaa zaydun lay doon wala daraba zaydun wala yu mel noonu ndax mooy te ni ko waale sax ak sàmm moom mayu ko woon muy naan jaa zaydun te fekk zaydun dikkut waaye day indi ay misaal yi alquran li nga bëgg a wax foofu lépp rek mooy maanaam sëriñ bi déggoon naxu loolu nag la tax ma lay taayal ko mooy leetar bi ku ko liir lañ cey njëkk a seetlu mooy daful mustawa maanaam boroom ki ko doon taarif maanaam déggul arab kii bi wax leetar bi déggul arab boo seet loolu dañ koy seetlu ci loolu te bu ma la indi lettre original bi sëñ bi bind da nga xam loolu beneen bi mooy lettre bi gudd gi mu gudd rek maanaam gudd gi mu gudd day misaal du sëñ bi ndax sëñ bi lettre am daawul gudd te dinaa la indi lettre original bi nga xam te ni moom moo ko imla beneen bi mooy lettre bi sëñ bi bindoon tubaab bi lettre la boo xam te ni yu ci ëpp sëñ ko doon imla ay imla at la woon doon te lii gën a firndeel ni du waxi sëriñ bi mooy date bi dinaa ci ñëw ci kanam ni mu ko defee sëñ bi ama nangam la daa wax ama atashin ama jeesin ama nangam ama jeesin waaye boo seetloo dafa wax mille nangam sëñ bi daawul taarixal ci année hijré la taarixal waaye ci taarixu bii ñu ko miine lay def ama latashin ama nangam yooyu lay def ci ay xoroof la koy def waaye du ko def ci ay numéro du ko def ay numéro xaat maanaam du ko def ay number du ko def ay numéro waaye ay xoroof ci la koy taarixal loolu tamit misaal la ci dinaa ci ñëw ci kanam ma indi yeneen argument yi ñetti mbir rek laa ciy tënk su ko defee léegi ñu ubbi jotaay bi ku am lu la ci lënt wala ku ci bëgg a jàmmaarloo man donte xëy na émission bi man bi ma suñu jaxate waxee dama ko léegi comme Alpha Ba mi doon wax ak Waaji Njaay li gënoon mooy ñu jàmmaarloo ak man waaye nee na bi mu ko waxee ñoom dañ koo xamal ni ko kenn ci ñoom ñaar parewut pour jàmmaarloo ak man pour ñu leeral ci mbir moom yaakaar naa nag lu mel nii bu amee man mi nga xam te ne damaa bokk ci sëriñ bi di ab sëram di ab jàngalekat ci tariqaam su ma ñi may jàkkaarloo ci lu mel nii ñoom ñi ci bokkut ba pare jàppoon ni sëñ bi daa juum wala sëñ bi dafa nekkoon koo xam te ne doon tamal ndox ci tubaab bi yaakaar naa ñoom waroon nañoo ñi may jàkkaarloo man ci loolu kon bu ñu ko ñëwee kon day firneel ni bokk nañu liy firneel ni kon amuñu ay argument waaye ñetti mbir yi ma ci indi bi ci jiitu mooy ci biir leetar bi daf cee tudd sëñ bi muy gisee ak mbaaxaan moo ci lay waxee naan arab yi xorom yi doon wax naan wa kaana liqaa'uhuma wa wasal fii jaw fi layli wa wasalat fii jaw fi layli mu agsi ci digg guddi gi jaw fi layli moom yaakaar naa ay wolof la waaye du arab ci biir guddi gi dëgg la wax foofu ci biir guddi gi yaakaar naa bu doon sëñ bi fii mën tasafi layli lay wax wala mu ni fii aaxiri layli wala mu ni fii waxtu nangam sëñ bi lépp lu muy def ko taarixal waaye fii jaw fi layli rek du waxi sëñ bi abadan mu ni wa wasaltu fii jaw fi layli wala wa wasalat fii jaw fi layli maanaam leetar bi xaaju guddi la ak ci man boo seetloo loolu kon ci biir leetar bi kon day wane ni kon sëñ bi maam ci guddi gi la te loolu amut sëñ bi muy gisee mbaaxaan 10 heures ci suba la 18 avril 1903 ci la sëñ bi gisee mbaaxaan kon loolu rek day wane ne ay kàcc la ci ni sëñ bi deful leetar bi parce que ci biir leetar bi li muy wax mooy sëñ bi mu gisee mbaaxaan mi ngi nekkoon ci xaaju guddi loolu lañu wax ci leetar bi te ku ne xam na ni sëñ bi mi ngi sëñ mbaaxaan ak suba la 10 heures ci suba la 18 avril 1903 ci la sëñ bi gisee mbaaxaan ca Mbàkke Bawol kon loolu day firndeel ni kon leetar bi loolu rek doyoon na sëkk ci wax xamee la ne leetar bi sëñ Tuubaa bind ko kon. ok beneen bi mooy ñaareel bi mooy kiy bind ci leetar bi di wax ni sëñ bee ko bind te fekk moom kasiban wa buxtaanan la koy binde kooku dafa wax ci biir leetar bi nii wa amma ma qiila min anna commandant Thiès daani falam ujib fa zuurun li anni ila al aana ma raaytu lahu barawatan wala rasulan wa in chita fasalhu mu ni amma li ñu wax ni commandant Thiès daf ma woo ñëwuma loolu de aw nar la ndax man ba léegi gisuma bu leetar gisuma ndaw lu ñëw ci man te boo weddee li ma la wax bu la neexee nga laajte ko loolu la wax ni moom la ku baax ki wax te loolu amut ndax li wér mooy sëñ bi jot na leetar bu jógee ci commandant Thiès ba tontu ko
sëñ bi jël na lettre bi di commandé ba tontu ko dinaa la indi lim ko tontu ak nam naqaree ci tubaab bi mu ko tontoo xam nga li wér mooy commandant Thiès bi nekkoon Thiès te tuddoon Alice jox na sëñ bi ab lettre le 2 mai 1903 maanaam 13 jours après wala 13 jours avant lettre bii docteur Rawane indi ci téeréen bi teesam bi 13 jours avant loolu ndax 16 safar 1321 la wax moom ci lettre bi mu tolloo 14 mai 1903 kon day mel ni xamut li muy wax ndax sëñ bi mënut a jël lettre ba pare wax ne jotuma lettre loolu mënut a nekk xanaa lu ngeen bañ sëñ Tuubaa tamit xanaa da ngeen jàpp ne sëñ Tuubaa xanaa du wax lu amut du wax loo xam te ni xanaa dafa wute dëgg laa yaakaar xanaa ak war a am xanaa da ngeen ko nangul ak ragal yàlla waaye ma continuer ci loolu le 2 mai 1903 ak 14 mai 1903 13 jours différence le 2 mai la sëñ bi jot lettre Alice ni ko wax ko la mu koy wax sëñ bi tontu ko ci lam ci tontu la ko sëñ bi tontu it sëñ bi mu jotee lettre bi ci date boobu tontu wut maanaam wuyu ji wut dafa tontu bu ñagas la tontu le 4 mai la tontu bu ñagas ndax le 2 la ko jot le 4 mai 1903 la tontu la sëñ bi tontu bi am naa ko ci archive ñu traduire ko ci français Seydina Omar Ba almarhum rahimahullah indi na ko ci téeréem bi ñuy wax Cheikh bi ñuy wax Ahmadou Bamba face aux autorités coloniales 1889 1927 ci page 97 waaw kon mbokk mu baax muy wax Issa Gueye tarjuma na ko maanaam traduire na lettre boobu def ko arabe waaw dinaa la indil traduction bi indi la lettre français bi waaw nga xam ne sëñ bi tontu na tubaab bi tontu bu naqari kon lettre bii ñu argumenté wax ni sëñ bee ko bind loolu da gën a firndeel ni ay kàcc la amut ay fen la ndax sëñ bi tontu na tontu bu leer nañ ci lettre baa ngi fi ba tey tontu bu gàtt xam nga lu sëñ bi wax bismillahi rahmani rahim min ahmad ibni ahmad ila qaidi njaareem yuxiituhu ilman bi anna hada huwa aljawaabu min katibi hadihi alxuruf abdillahi taala alganiyi bihi an siwah assalaamu ala man ittabaca alhuda wa bacd falyaclam alqaidu bi annahu balagani risalatuhu wa jawaabuha huwa anni abdullahi taala wala actarifu birububiyati gayrihi wala bisiyaadati axadin siwaahu wala ashkuru wala arda can gayrihi wa huwa allahu alahadu alaczam alakramu wassalaamu ala man ittabaca alhuda loolu la Cheikhul Xadim wax tontu bu gàtt bee tontu maa ngi koy firi li mu wax mooy bismillahi rahmaani rahim maa ngi tàmbalee samay wax ak sama lépp ci turu yàlla daane min ahmad ibni ahmad mi ngi jóge ci ahmad ibnu ahmad muy ahmadul xadim dégg nga ni mu bindee fii kellum wax tur wam wax sax bëgg ta wi sëñ bi wax sëñ bi daa am tur yi muy bindee ila qaidi njaareem jëm ci capitaine njaareem bi yuxiituhu ilman di ko xamal ni ko bi anna hada huwa aljawaab lii mooy tontu bi may tontu min kaatibi hadihi alxuruf mu jógee ci bind araf yi muy kan abdillahi taala muy jaamam yàlla mu kawe ma alxani yi yàlla ma nga xam dafa woomal ci lépp alxani yi bihi nga xam dafa doyloo yàlla mooma an si waaxu ci kurun moom yàlla képp laa doyloo assalaamu jàmm ala man ittaba al huda yàlla nekk ci képp ku topp ak njub noonu la yonente bi alayhi salaam daan nuyoo yéefar yi moo tax suñu tubaab noonu la nuyoo yéefar bi waxu assalaamu aleykum waaye dañu assalaamu ala man ittaba al huda koo ragal doo ko wax loolu mbokk wa baxd mu ni ko fal yaalam na xam alqaidu capitaine ba bi annahu takalek luy mbir balaxani jot na ma wala as na ci man risalatuhu leetaram ba bi may woowee wa jawaabuhaa nag li ma koy tontu huwa moom daal mooy anni man abdullahi jaamu bi yàlla taala mu kawe ma wala aatarifu du ma reconnaître bi rububiyyati xayrihi jàppe kenn ku dul moom yàlla képp laa jàppe yàlla wala bi siyaadati ahadin siwaahu jàpp ma ne kenn ab sangala ku dul yàlla xoolal mbokk mi liñ bind ca leetar booba am daanaka lañ ca bind ni sëñ bee ko wax dafa jël tubaab bi daana def ko yàlla xaakimul xukama amirul umara loolu la jëfandikoo sëñ tubaab danaa jëfandikoo baat yooyu mu ni ko man daal jàpp ma ne kenn mooy yàlla ku dul yàlla jàpp ma ne kenn ab sangala ku dul yàlla tamit wala ashkuru du ma sant wala arda du ma gërëm an xayrihi ku dul yàlla waxoo moom ne allahu yàlla al ahadu mooy kenn ka ma ngi koy léebu de ma ngay léebu tubaab ba de ci ñett yi jàpp ne yàlla ñett la al azamu mu gën a màgg ma al akramu mu gën a tedd ma wasalaamu jàmm nag ala man ittaba al huda yàlla nekk ci ku topp ñu njub
boo bëggee lii da nga ko fekk ci alxaybatul barriya li Cheikh al Xadim rawdu rayahin indi génn nañ ko rawdu rayahin indi nañ ko leetar bi ko capitaine Diourbel bi jotee da koo jël jox ko directeuru gouvernance bu Thiès le 4 mai ci bis bi ci tege woon le 4 mai mu woo ku ñuy wax Balla le gouverneur woo mu jël ko jox ko yóbbu ko Thiès risaala baa ngi nii ci archive dinaa la ko indil naa ko dugal ci français dindi ngeen gis ko kon la tontu bi xaaral ma waaw ñetteel bi ma ñëw ci mooy kon daal nañ jàpp ni tontu bi sëñ bi tontu tam leer nañ ñi te wedemloo kudut wedemloo ñëpp mooy risaale bii nga xam ne sëriñ Tuubaa moo ko bind ci loxoom yu tedd ya ba mu koy bind it ginnaaw la 16 safar 1321 bii di 14 mai 1903 ci la bind lettre bi ci archive Seydina Omar Ba indi na ko téeréem bi page 113 na nga ko xool te loolu mi ngi nekkoon 3 juin 1903 dëppoog 7 rabiul awal 1321 maanaam après 20 jours ginnaaw taarix bi nga xam te ni moom mooy lettre bi après 20 jours ginnaaw taarix bi nga xam te moo ne ci lettre bi waaye léegi sëñ bi nu muy neexale tubaab bi ci lettre ba pare après 20 jours muy naqari waa deret ci moom xanaa kay li waroon nekk kay xanaa mooy sëñ bi naqari deret ba tubaab bi sama ko mu doog a neexal deret ci moom waaye lettre boo xam ne da caa tagg tubaab bi wax ko yaay buur toog 20 jours commencé waat ni ko doo buur wax ko ni ko yàlla képp fi nekk loolu mbokk yi logique xel nangu ko sax xel nangu ko beneen bi mooy li ma ci doole waay mooy wax dëgg yàlla xam ngeen ni am na baat yoo xam te ni sëñ Tuubaa du ko wax am na baati arab yoo xam sëñ bi wax dëgg yàlla xanaa man mii sax xanaa du ma ko wax qabiltumoohu la tuftum wa cheikhu naadiran maa yaxlif yoo xam te ni am na loo xam te ni sax maanaam wallaahi kuy tuumaal nit sax war koo moytu ci ay wax ndax dafa ñaaw ba mu ëpp daal léegi su ko defee kon beneen bi mooy gis ngeen ni mu bind Cheikh Anta la bind Cheikh Anta sëñ bi daaw dooy maam Cheikh Anta mu ko di wax Cheikh Anta Sidi Muxtaar la ko daa wala Sidi Gaawaan xanaa bu demee ba wax Cheikh Anta sax Cheikh Anta la bind waaye du bind Cheikh Anta ànd na ko man dañ tees daani falam ojib fa zóoroon xoola yi arab dafa ne ma sëñ Tuubaa dina wax yi arab sëñ Tuubaa du wax yi arab kon yaakaar naa loolu rek la loo xam te ni bëgg naa ko indi fii bu commentaire yi ñëwee wala pare ku ci am wahabiste bu bëggee ñu toogal ñu ci débat ci wala yu mel noonu waaye daal arab yi moom yaakaar naa Xaadim bu sax du ko wax suñ Mbàkke bu sa muy taalib sëñ Tuubaa sax yaakaar naa weesu woon na yi arab leetar bi nga xam te ni sëñ Tuubaa ko bind mi ngi ak man buñ demee ba yëf yi gën a yaatu ba pënd bi gën a wëri dinaa ko génne incha allah lii ma wax fii it def naa ko nas boo xam te ni bëgg naa mu tasaaroo ba ñëpp jot ci waaye ginnaaw bu ma déggee réaction yi pare laa ko doo génne axiru daawaana alhamdulilahi rabbil alamin aoudu billahi min alshaytani rajim bismillahi arrahmani arrahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala ashrafi alambiyai walmursalin sayidina muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin mbokki groupe Face au Destin ñu ngi leen di nuyu leen ziare bu baax rawatina ci waxtu wu tedd wi ñu nekk di waxtu jumaa di waxtu ngëneel bu baax di ñaan suñu borom defal ñu tawfiq te defal leen ko defal ñu dégg ak topp ak jariñu lu ci jub ñu xam ne suñu borom la subhanahu wa taala lu ci dëng ñu xam ne ni jëfi doomu aadama la di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu moo mel ni tey ñëwoon nañ tamit ci beneen exposition muy silsila bi di wax ci lenn ci yi nga xam te ne day wane ni alwahabiya wala alwahbana diine la joo xam te ni diine ju yeesa ci lislaam ak seen njuumte yi nga xam te ni tax na daanaka tadmir umma islamiya bi loolu ci la ñuy ñëwaat tey insha allahu tabaraka wa taala mu mel ni nag suñ ciy wax tamit duñ indi suñu waxi bopp waaye dañuy fas yéene lépp lu ñu indi ñu laytaayal ko jëlee ko ci ay téere ak ay masaadir ak ay maraaji yoo xam ne léeg-léeg seeni maraaji lay doon ñoom seeni delluwaay
léeg-léegi mu nekk delluwaayu ñi leen xam lool te xam seen i njuumte te xam seen taxawaay ak seen yàq ci diine lislaam ji mu mel ni nag kon bu ñuy commencé loolu waxoon nañ leen ca bu njëkk ba Muhammad ibn Abdul Wahhab mi nga xam te ni mën naa ni ñoom moom la ñuy woowee al mujaddid ki yeesal diine ji waaye dëgg-dëgg xëy na nit ku baax la woon ndax duma wax ci moom lu bon waaye li ma xam daal mooy ay afkaaram muy xalaat yi mu amoon ndax moom jëmmam taxumaa jóg waaye xalaat yaa ma tax a jóg ndax bu dul dara xëy na téere bi yàlla baa ngi ci dënnam waaye ay xalaatam daal afkaar muxarriba la afkaar mudammira afkaar mufajjira maa ay xalaat la yoo xamante nii xalaat la yuy ràppal diine ay xalaat la yoo xamante nii xalaat la yuy màbbu diine ay xalaat la yoo xamante nii ay xalaat yuy éclaté diine la bu fekkoon ci ay xalaatam rek lañ sukkandiku tey fonde l'islam ci ay xalaatam kon kenn du topp l'islam tey waaye nag walillahi alhamdu wal minna li ma wax nii lépp nag dama ko globalisé waaye dinaa ko indi ci détail ba ngeen xam ne nekkut ay waxi kese rek wala nekkut ay luñ wax noonu rek am na benn borom xam-xam bu mag bu ñuy wax Cheikh Khalid Ba Humayd al Ansari Khalid Ba Humayd al Ansari xafidahullah muasir la mi ngi dund di borom xam-xam bu mag a mag a mag bokk ci borom xam-xam yi wahabist yi biñ ko laajee ni ko daxawatu Muhammad ibn Abdul Wahhab lan moo tax mu échoué ci nam waroon a jàngale diine ak nañ waroon a déggee diine lan moo tax dafa am ñetti mbir yu indi ñetti mbir yooya dinaa ko indi insha allah ci audio bii di ñëw doo continuer wala boog dinaa dem ba ci kanam ma doog ko indi sax dinaa indi dëgg-dëgg ay njuumteem rawatina ci téeréem boobu nga xam mooy kitaabu tawxiid njuumte yu rëy yam te def yàgg naa ko wax waaye tey dinaa ci gën a jaaraat indiwaat tamit lenn ci seen afkaar yi su ko defee ma indi ñetti mbir yi nga xam te ni moo waral li xew-xew lépp Ibnu Hazm nee na waxuñ dëgg nee na aaya bi ci yéefar yi la wàcc aaya bi ci yéefar yi la wàcc waaye boo demee ci Fathul Majid di téere bi Muhammad ibn Abdul Wahhab boo xam dafa chara kitaabu tawxiid téeréem boobu ci page 392 dañ fa fekk loola mu koy wax mu jàpp ni borom xam-xam la jàpp ni tubaab yi nga xam ñooy tuumaal yonente yàlla Adama ak mooy yàlla di tuumaal yonente yi ay mooy yàlla ñu jàpp mu jëlee loola ci ñoom ak ci lenn ci ay borom xam-xam yoo xam te ne dañoo taastur ci xarbu dañoo jeexital ci tubaab yi dañoo jeexital ci ñoom ñu indi loolu bëgg koo indi ci biir l'islam te fekk bokku ci ñàkk dégg diine moo ko waral loolu benn la ñaareel bu njuumte ci njuumte yi indi ci téeréem bi moom ci boppam nga xam dafa gaaw ci takfir nit ci génn nit ci diine boo seetloo takfir na al imaamul Busayri rahimahullah ni ab mushrik la ab bokkaalekatu yàlla la ndax lan wenn bayit woo xam ne rek wax na ko ci burda wax ni yaa sayyidal xalqi maa li man aluuzu bihi siwaaka inda nuzulil xaadisi l amimi mu ni yow muy sangu mbindeef yi ci kan laay wéeru ku dul yow bu ëllëgee yowmal xiyaam ba ñëpp jaaxle tiit est ce que am naa keneen ku may wéeru ci ku dul yow awuma ko ci yow rek laay wéeru yonent bi yàlla alayhi salaatu wa salaam mu ni Busayri ab yéefar la mushrik bu mag a mag la waaye mbokk yi bu fekkee dafa wax lii nii Busayri mushrik la parce que Busayri li mu wax mooy bu yowmal xiyaamee ba ñëpp tiit ci kaw yonent bi alayhi salaatu wa salaam laay wéeru subhanallah kon xanaa kon yonent yëpp ay mushrikoon lañ ndax ku ne xam na ni sax na ci te xadis yu wér a wér a wér ni nit ñi yowmal xiyaam dañuy dem ci yonent yi laaj leen ni leen dimbali leen ñu ràmm leen ñu suñ borom ndax mer na mer moo xam te mos ñoo gis ku mer moo mer yonent yëpp jaaxle kenn ku nekk dellu ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëw yàlla ne ko ishfa tushaffa wasal tu'ta ishfa tushaffa wasal tu'ta koo bëgg ramm da nga ko ramm tey loolu laaj danañ la ko jox tey moom mu ni loolu ak bokkaale la mu ni Busayri dafa bokkaale foofu ma indi la beneen xadis boo xam te ni xadis bu wér la tamit boo xam te ni mooy gën a firndeel ni sax kii xamul lu bari dafa am benn saxaab bi ñu wax Kaab ibnu Rabia wala Rabiatu ibnu Kaab dafa wax ni damaa doon nekk ak yonente bi alayhi salaam di ko liggéeyal guddi ak bëccëg
su bëccëgee ma koy liggéeyal bu guddee ma tëdd ci buntu néeg bi di xaar ba xam dana am yitte ba benn bis mu woo ma xam ni sonn naa ci moom mu woo ma ni ma sal ontik laajal ma jox la mu ni yéen tamit laajal ma jox la yéen tamit laajal ma jox la mu ni ko mu xalaat daal ni man daal xalaat naa waaye addina moom jërul ma ko ci laaj dara ndaxte li tax mooy sama wërsëg xam naa ni yàlla dina ma ko jox ndax yàlla waxoon yonente bi sax moo waxoon ni inna ruuxal qudus qad nafasa fi raw'i anna nafsan lan tamuuta hatta tastakmila ajalaha wa rizqaha fattaqullaha wa ajmilu fi talab wërsëg moom ko yàlla bind sub jëf faaw nga am ko aw fan tamit ko yàlla bind sub jëf faaw nga dund ko kon du ma ko laaj mbirum àddina daan ni ko as'aluka murafaqataka fil janna dugal la ma dugg aljana rek nga dugal ma aljana rek laa bëgg ma ànd ak yow aljana mu ni ko a'inni ala kasrati sujud nag ma dimbali kon ci bari looy julli xam nga li wajhul istishhad du question que da ko wax ni ko waxu ko ni ko dama la dugal aljana waaye bari looy sujud waaye xam nga lu am fa solo foofu mooy bam nee ko laajal ma jox la kon yonent bi mën naa joxe kon yonent bi mën naa dugal nit aljanna mën naa jox nit aljanna comme ni nga xamante ni doon na ko seedeel lenn ci saxaaba yi tamit kon ndax ku mel ni ibnu Shammas dafa waxoon Omar ni ko idhab ilayhi fa qul lahu innaka lasta min ahli nnaar walakinnaka min ahli aljanna loolu xam naa yéen wahabis yi ndaw yi moom du ngeen ko mën a firi wala du ngeen xam li may wax ndax déggu leen arab ngeen waxoon yéen a ko fi wax ci groupe bi waaye woo leen seen ponk li ñu firi leen xadis yooyu may wax ak ndax wér naag wérut kon li am solo foofu mooy lii mu takfiire lim génnee al-Busayri ci diine ji noonu la ñuy wahabist yu ndaw yi di génnee ci diine ji di tuumaal suñu mag ñi loolu rek la foofa lañ ko dënde hadihi al aqdam min tilk kon bala maa ñëw ci ususu yooyu ma doon wax naa njëkkee donte lu may jaaraat la rek waaye wax dëgg yàlla yàgg naa ko wax muy téere bi nga xam ne mooy kitaabu tawxid muy téere tawxid te mënees na ko tudde kitaabu taxrib muy téere buy màbbal diine wala buy ràppal diine ndax buñ toppee ca indi yi ci ëpp daanaka mënees na ni aksu tawxid la mu ngi ko tudde kitaabu tawxid alladi huwa xaqu llahi ala al abid muy kitaabu tawxid alladi huwa xaqu llahi ala al abid téere buy wéetal yàlla bi nga xam te ni mooy muy tawxid bi nga xam mooy wéetal yàlla mi nga xam mooy aq yàlla ci kaw nit ñi maanaam aq yi nga xam te ni moom la nit ñi yoreel suñu borom subhanahu wa taala muy xaq tafaddul wa inaam téere bi nag téere la boo xam te ni téere bu ñu taxadis la téere bu ñu fonk la malgré que ci téere yi gën a faible mustawa la bokk waaye téere bu ñu bàyyi xel la téere bu ñu bàyyi xel la ci ñoom daanaka tabax nañ ko ay tabaxaat yu bëree bëri niki noonu tamit sharx nañ ko ay suruxaat yu bëree bëri waaye rek boo ko liiree dëgg tey borom mustawa tey borom xam-xam da nga xam ne ki bind téere bi da koo bind ci marxala boo xam te ni nii marxala intiqaliya la maanaam dafa am lu mu doon préparé loo xam te ni moom la doon waajal ci biir téere bi waaye rek ma indi ci ay njuumte yu néew ci nga xam te ni xam nañ ko ci téere bi mooy ci buntu bi muy wax naan falamma aataahuma salihan jaala lahu shurakaa fi ma aataahuma foofu la tuumaale Seydina Adama alayhi salaam mii dafa bokkaale yàlla loolu nag kon la muy firndeel mooy wahabis yi li ñuy tuumaal suñu sëriñ si seen sëriñ tuumaaloon na ko yonente bi yàlla alayhi salaatu wasalaam moo tax ñoom seen bi dañuy werante ñu ni Adama am na ci ñoo xam ne Adama du yonente laysa nabiyan wala rasulan am na ci ñoo xam ne loolu la ñuy wax ci ñoom xëy na saaga bi ko Muhammad doon waxaat saaga lañ bëggoon rek mu mucc waaye bu woon loolu tamit moom yàlla moo ko tànn wa allama Adama al asmaa kullaha loolu sax naa ci ñëw ci aaya boobu ñoom li mu leen di aaya bi raddoo ci beneen masala ci kanam insha allah ala kulli xaal ci buntu boobu xissa bi moom xëy na da koy jële ci am na ci ñu ko jëlee ci ay borom xam-xam waaye bu amoon xam-xam dana boole wax yi am ci xissa bi yëpp waaye jenn wax rek la ci indi loolu nag bokk na ci manhajul wahabiya dañuy dem ci benn masala fekk ci fukki wax ñu jël benn wax ba leen arrangé wax ni ijmaa la wax ji
borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci fekk benn wax rek la ca léeg-léeg sax mu nekk wax ba ca gën a faible loolu seen mbir la ci xissa bi mu ni mu indi benn asar boo xam te ni dañ koo tuumaal ibnu abbas ibnu abi hatim moo ko solo nga xam te ni borom xam-xam yëpp xam nañ ni maanaam ñàkk a dégg diine la mu ni bi nga xamante ni Seydina Adam sëy naag soxnaam sa Sayyidatuna Hawa dañ doon def saa yu sëyee doom ji am jafe-jafe wala duñ mën a am doom Iblis dikkale ni leen su fekkee man ngeen maa dig mi su ngeen amee doom da ngeen ma ko tudde Abdul Haris su boobaa dinaa leen defal loo xam da ngeen am doom nee na ñu dig ko ni ko dinañ ko def ñu loolu mooy firi ja'ala lahu shuraka fi ma ataahuma demal ci al imam ibnu hazm ibnu hazm az-zahiri rahimahullah ci kitaab téeréem bi wax al milal wa nihal da nga fa fekk mu weddi wax jooju ba mu set wicc ni dara amu ci ñu ni aadama dafa tudde doom ñu abdul xaaris mu ni xuraafa mawdua makduba ay fen la ay kàcc la yoo xam te ni ñi ko wax moo xam Muhammad ibn Wahhab la moo xam ci ñam ko jëlee ibnu Hazm ne teguñ ko fenn wax la ju amut te it bu fi ko ibnu Hazm waxut woon sax aadama ab yonente la te anbiyaaw yi al anbiyaaw maasumun yonente yëpp dañ leen a musal ci mooy yàlla bakkaar bu ndaw sax dañ leen cee musal rawat na bakkaar bu mag bi nga xam te mooy bokkaale borom bi subhanahu wa taala kon ndekete bokkaale gi ñuy tuumaal kilifa yi ñoom tuumaaloon nañ ko sayidina aadama alayhi salaatu wassalaam ma indiwaat beneen ñetteel muy boo demee ci téeréem boobu ci buntu bu ñuy wax maa jaa fil kuhaani wa nahwihim ci xadisu muslim mu ni man ataa arrafan fa sa'alahu an shay'in lam tuqbal lahu salaatun arbaina layla rawahu muslim xadis bi moom noonu la amee yéen tam nee na man ataa arrafan ku dikke ab seetkat fa sa'alahu mu laaj ko an shay'in ci dara lu mën a doon lam tuqbal deefu nangu lahu ñeel ko salaatun julli arbaina laylatan ñeent fukki guddi ku ñëwaat ci am njabarkat laaj ko dara boo ko xasee laaj dara rek ñeent fukki guddi da nga ko doon te kenn nangu sa julli loolu la yonent bi wax Muhammad ibn Abdul Wahhab amul lu muy def lu duural yonent bi Isa dolli ci xadis bi ab baat daal ni fa saddaqahu bi moo ko ci dolli doo ko fekk ci benn riwaaya muslim boo ko fekk ci benn riwaaya bu muslim riwaaya fa saddaqahu bi faneen nga koy fekkee waaye li mu wax ne wax muslim doo ko fekk mukk fa saddaqahu Muhammad ibn Wahhab moo ko njëkk dolli ci xeet bi ci xadis yonent bi sallallahu ci muslim bi riwaaya bi mu riwaaya may la bu ñeenteel bi mooy yàlla borom bi subhanahu wa ta'ala wax ni pour wane ne Muhammad ibn Wahhab day dolli ci diine li muy tuumaal mag ñi loolu lay def li gone yi tuumaal suñu mag ñi ñoom loolu la seen mag ñii def yonent bi sallallahu wax ni wala boog yàlla yonent bi sallallahu wax ci xadis ni yatwi llahu azza wa jalla samawati yawma alqiyamati thumma yaxuduhunna bi yadihi alyumna thumma yaqulu ana almaliku ayna aljabbaruna ayna almutakabbirun thumma yatwi alardina bishimalihi thumma yaqulu ana almaliku ayna aljabbaruna ayna almutakabbirun li am solo mooy du ma fi nekk di firi xadis bi waaye mu ni rawax muslim ci buntub sifatul qiyaamati wal janna waaye moom dafaa doole as-sab'a baatu sab'a bi moom Muhammad ibn Abdul Wahhab moo ko ci dolli ndax xadis bi riwaayatu Abi Daawud la xool nañ ci riwaayatu Abi Daawud riwaayatu Ibn Maaja waaye baatu sab'a doo ko ci fekk mukk moom Muhammad ibn Abdul Wahhab moo ko fa njëkk a dolli kon kuy dolli ci diine ji kuy yokkal yonent bi alayhi salaam ab xadis ndax bu ay goneem sosalee yàlla ndax bu ay goneem sosalee suñ mag ñi loolu war nañoo métti abadan lu ñu métti mukk ñu continuer insha allah Cheikh Ba Humayd al Ansari waxoon naa leen sànq ñett yi mu wax ni moo tax Muhammad ibn Abdul Wahhab génne xaaju xeet bi bu ñu nekkoon 1,5 milliard xaaj bépp génneen ci diine nee na ñett yi moo ko waral bu njëkk bi mooy dafa wax ni du'aa'ul amwaati shirkun ala itlaq ñaan ci ku faatu nee na bokkaale yàlla la amul benn détail ku ko xas def génn nga ci diine ji nee na dafa ngaa bokkaale te pourtant Ba Humayd al Ansari yi mii nga xam ci ñoom la bokk nee na loolu amut ndax nee na boroom xam-xam yi dañ cee tafsiil ku mel ni Ibn Taymiyya dafa wax ni mën naa nekk bokkaale waaye mën na koo bañ a nekk loolu nag du ma yem ci maam samay wax yi bopp waaye insha allahu tabaraka wa taala dama leen indil
li ci Ba Xumayd wax bu soobee yàlla diglu leen. takfir wa hunaak 3 masaa'il سيظهر فيها التكفير أكثر من أي مسألة أخرى. المسألة الأولى القول بأن دعاء الأموات شرك بالإطلاق. أول من قال بهذا الشيخ محمد بن عبد الوهاب. أما الأوائل فعندهم تفصيل. شيخ الإسلام ابن تيمية عنده دعاء الميت قد يكون شركا وقد يكون ذريعة للشرك. المسألة الثانية léegi li mu wax nee na loolu Muhammad ibn Abdul Wahhab moo ko njëkk a indi ci diine ji maanaam ni ñaan ku faatu ñaan ci barkeb ku faatu sax wala ñaan ci ku faatu rek nee na shirk la boo xam te ne day génn ci diine nee na loolu moo ko njëkk a indi. ñaareel bi al muzaahara mooy ànd ak yéefar yi maanaam coalité ak yéefar yi di ànd ak ñoom ci liggéey loolu sax dafa xorom moom ndax nee na kufru la bi duñu tafsiil wuuteeg aayab alquran ba waaye yàlla waxoon ni yàlla terewu leen ñi nga xam te ni xeexuñ leen ci diine an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim yàlla terewu leen ngeen jëflante ñoom moom mooy jëflante ñoom dafa araam même bu dul ci diine te pourtant moom dafa jëflante ñoom parce que bi muy sas nguurug Saudi dafa ànd ak waa Angleterre kon loolu tanaaxud sarix la ñu déglu waa ji. ala al-muslimin ay musaa'adatu al-kuffar ضد المسلمين فعند الشيخ محمد بن عبد الوهاب كفر بالإطلاق أي نوع من أنواع المظاهرة مسلم ساعدت كافر أي مساعدة تلحق ضررا بالمسلمين فأنت بذلك تكفر. nee na bépp jullit bu dimbali ab yéefar te fekk la nga koy dimbalee mën naa am mu lor ab beneen jullit nee na yow ab yéefar nga ba faaw waaw loolu la wax loolu nag dafa déggul waxi Ibn Taymiyya nañ continuer. عند السلف التقسيم العبرة بالمظاهرة الاعتقاد. nee na bu dee nag borom xam-xam yi dëgg ñi nga xam te ñoo fi jiitu woon nee na déedéet loolu du tax dimbali ab yéefar mënut a tax nga nekk ab yéefar waaye mi ngi delluwaat sa pas-pas ba nga koy dimbali ci loo ko dimbali ndax da nga koo dimbali en tant que jàpp ni diineem daa baax nga dimbali ko ci diine wala déet te loolu mooy li aaya bi wax la yanhaakum allahu an alladina lam yuqatilukum fi din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. إن ظاهرت الكفار مظاهرة دينية تريد تنصر دينهم فهذا كفر. أما إذا كان الدافع دنيويا فهذا فسق. nee na bu fekkee li l'islam wax bu fekkee da ngaa dimbali ab yéefar ci diineem dimbali ko ci diineem moom loolu moo tax sa imam Malik tere ku liggéey ci ab église nee na boo dimbalee ab yéefar ci diineem booba ngay génn ci diine waaye bu fekkee mbirum àddina képp la sama oto bii ñëw ma koy jaay ab jullit bëgg ko ab yéefar bëgg ko ma dem jaay fa yéefar ba bàyyi jullit bi moom nee na ab yéefar la. عند شيخ الإسلام القتال مع الكفار كفر ضد المسلمين ولم يسبق بهذا. العبرة عند الأوائل الاعتقاد. عند شيخ الإسلام القتال فقط. أما عند شيخ محمد بن عبد الوهاب أي نوع من أنواع المساعدة كفر. المسألة الثالثة إقامة الحجة. فعند الشيخ محمد بن عبد الوهاب لا يكفر من وقع في الكفر إلا بعد إقامة الحجة. وكيف تقام الحجة؟ إن كان الكفر ظاهرا فيكفر بمجرد البلاغ يعني قلت له هذا كفر يكفي لم يستجب فهو كافر. إن كان الكفر خفيا فلا يكفر إلا بالفهم ولا يكفي بالبلاغ. هذا التقسيم لم يسبق إليه هو أخذه عن شيخ الإسلام لكن ليس هذا مراد شيخ الإسلام. dégg nga li mu wax nee lii moo ko njëkk a def nee na mi ngi ko jëlee ci cheikhul islam ibn Taymiyya waaye nee na dafa déggul waxi cheikhul islam ibn Taymiyya parce que Muhammad ibn Abdul Wahhab mënut a dégg waxi cheikhul islam ibn Taymiyya ndax amul mustawa amul xam-xam bu mu koy déggee boo delloo ci ay téeréem ak ni muy waxee da nga xam ne kii amul xam-xam bu mu mën a déggee lenn ci wax yi borom xam-xam yi amul xam-xam bu muy déggee lenn ci wax yi borom xam-xam yi damay fàttali ndeysaan
Cheikh al Suhaymi hafizahullah yaakaar naa muy dund bi mu munaqasha docteur Mouhamed Ahmad Lo dafa wax ni jinaaya tawil fasid dama koy liir damay liir kutubul falasifa duma comprendre seen i wax waaye su ma liiree li Ahmad Lo wax ci lay doo comprendre li ñuy wax ma ne kon kay Ahmad Lo loolu lam jàngee Touba la kon ginnaaw moom yow mi ko jàngal mënoo comprendre li muy wax moom bu jógee Touba ñëw foofu àggale fi mu jàngam nga doo mën a comprendre li muy wax kon kay loolu la rek loolu mooy firndeel ni xam-xam amul ci diine wahabiya bismillahi rahmaani rahim ñu ngi jégalu dagg-dagg bi dañ doon di si def yi fi ndaw kunda waaw ci loolu ci ñetti qawaid yooyu Cheikh Khalid Ba Humayd al Ansari nee na ci la sukkandiku ba daanaka génne diine ci diine ji maanaam même osmani yu ñu ci fekkoon ci ñetti point yooyu ci la sukkandiku ba génne leen ci diine ji ci la sukkandiku ba génne leen ci diine ji kon ñàkk xam ndekete ci la sukkandiku ndax boo seetloo wax na la dafa déggul wax yi Cheikhul Islam Ibn Taymiya comprendre ko xamu ko da ko xamut kon ñàkk xam nag moom daanaka wax dëgg yàlla ngant la yuhzaru bil jahli maanaam ak ñàkk xam moom ngant la kon dañ ko dogal ngant foofu kon dañ ko dogal ngant kon su ko defee ñu continuer waat ci duñ soriwaat sax dañuy continuer waat tuuti rek daal di arrêté bàyyi mbokk yi ñu dugg waaye fi may jeexale rek ci point bu mujj bi mooy daa am ku ñuy wax Hamadi ar-Radisi nee na li xewoon 11 septembre aylul ci Amérique mais daanaka soreewut ak wala boog mooy même li xewoon ci sosug nguurug Saudi ci Muhammad ibn Abdul Wahhab lim taxawee woon ngir rey ay julit ak rey ñoo xam te ni xëy na moom moo leen génn ci diine ji nee na benn la nee na ndax lan nee na lenn ci dëkk yi nga xamante ni fa la Muhammad ibn Abdul Wahhab sose wahabiya lenn ci dëkk yooyu ñiy def 11 septembre biñ leen xoolee ñu ëpp ñoom dëkk boobu lañ jógee muy Al-Qasim dëkk bu ñu wax Al-Qasim ca Arabie Saoudi loolu mi ngi ko wax ci téeréem bi ci page 295 mu ni alqalbu nabid lil harakati alwahabiyati almutashaddida fi almamlakati alsaoudia noonu la tudd page 295 téere bi noonu la tudd dañ ko traduire ci arab nee na noonu lañ commencé dondante ko ba mu agsi ba 11 septembre jot ndax nee na pacte bañ defoon ci Uyayna ci 1778 pacte boobu ñu defoon ci Uyayna ci 1778 nee na pacte boobu moo làmboo lii rek mooy pacte ba Muhammad ibn Wahhab defoon ànd ak Ibnu Saoud nee na loolu moo jur lii ba mu agsiwaat ci 11 septembre 2003 2004 lii moo ko wax ci téeréem bii kon du samay wax kon niki noonu Muhammad ibn Abdul Wahhab dafa am tanaaxut ci boppam ndax bokk na ci ay waxam moom muy wax ni man wuliya alxilaafata wajtamaca alayhi annaasu wa radu bihi wa galabahum bi sayfihi xatta saara xalifatan wajabat taacatuhu wa xaruma alxuruju alayhi nee na képp ku def coup d'état rek daal ci gàttal ku def coup d'état ba dekku nguur ba téye nguur day araam ci bépp jullit mu wuute ak yow ci li nga nekk waaye ñoom kon lan lañ def ñoom ñu ngi coup d'état dawla Osmaniya ñoom ñoo coup d'état dawla Osmaniya ba pare jël seenum réew ah loolu la bëgg a layal ci aslu bi moo tax mu ni kon képp ku coup d'état kon am nga droit yor réew mi te kenn sañu te def xuró ci yow kenn sañu te wuute ak yow kenn sañu te génn ci sa topp waaw kon léegi ñi yoroon réew mi nag moom mu ne ci jàmm kon ñi jël réew mi ci ak tooñaange kon ana ñi ko yor te bañ koy yor ak tooñaange amul kon dañ ko yor ci ak maandu ñooñu kon génn ci ñoom lan lay waral te mu daa génn ci ñoom moo tax bu fekkee nekkoo ci dëgg ñaare da ngay dem ba yey sa bopp te doo ko yëg am na benn bis mu def benn xutba boo xam te ne da caa wax ni buñ sama ko def 1218
wax ni da ngeen sant yàlla mi nga xam te ni moo leen gindi yóbbu leen ci lislaam waa Màkka lay waxal de masjidul xaraam la dafay xutba bi da ngeen sant yàlla mi leen dugalaat ci lislaam ginnaaw ba ngeen ci génnee musal leen ci bokkaale dimbali leen ngeen jaayante ak man ci diine yàlla bi ak topp yonente bi alayhi salaam ak topp ma man képp ku noonoo man ngeen noonoo moom képp ku ma topp ngeen topp ko lii ma ko wax ci ab xutbaam ci Makkatal Mukarrama xanaa kon moom mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam bu xoromoo ngi ñëw hamitu man yasimuni min darar min kulli shaytanin wa jinnin wa basar hamitu man yasimuni min darar min kulli